njaboot gi xale yi ñi nga xam ne xàmmee nañ jàngal leen julli won leen julli rawatina ci weeru koor wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muru awlaadakum bis salaati wa hum abnaau 7 sinin ngeen digal seen xale yi ñi julli suñ xasee am juróom-ñaari at wadribuhum alayha wa hum abnaau 10 su fekkee ne am nañ fukki at nga digal leen julli ñu lànk nee na duma leen farriqu baynahum fil madaaji ngeen tàqale nag seen diggante ci lal ya suñ xasee am fukki at nañ leen tàqale ci lal yi ndax xale yu góor yi jigéen ñi la wax déedéet xale yu góor yi jigéen ñi moom dañ leen war a tàqale ci tàmbalikaay bi waaye xale yu góor yi ci boppam moo tax ñuy wax di su leen boole ay lal su fekkee ne xas nañ am fukki at loolu lépp yar leen ci mbaax ngir yar leen ci njub ngir jàppale leen ci mën a jaar ci siraatul mustaqim yaral xale yi ci julli waaye yar leen ci koor yi itam kene dem nañ ba xàmmee moo xam ay góor lañ wala ay jigéen lañ digal leen ñu woor soo xam ne nee na dan daan woor digal suñu gone ñuy woor wutal leen ay fowukaay ñu toog ca jàkka ja di fo fekkee ne xiif nañ ba tàmbalee jooy ñu génnewaat fowukaay joxaat leen su ko defee noonu la ñuy continuer ñoom saa buñ jooyee ñu génnewaat fowukaay yi ba dog di jot bala leen